xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G kii di Mamadou Ibra Kane di njiitalu kuréel gi ñu dippee MEDES di kuréel gi nga xam ne moom mooy boole patron de presse yu daal di nekk ci réewu Sénégal yëkkati nay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne régime bu bees bi nga xam ne moom mooy troisième alternance ci réewu Sénégal que ne ñooñee taxawaay bu ñu daal di am jëmale ko milieu médiatique bi day daal di firndeel que ne dañoo bëgg a daal di rey milieu médiatique bi daal di koy jaarale ci patron de presse yi si li ni mel kii di Mamadou Ibra Kane ne gouvernement bu bees bi ginnaaw bañ accès ci bopp réew mi lu njëkk a daal di def moom mooy daal di fexe di décrédibiliser patron de presse yu nekk ci réewu Sénégal di wax que ne ñooñee dañoo yoreel réewu Sénégal akub bor te duñ ko doon nangoo fay waaye ne yemuñ si li ni mel ndax ne ci jour liñ daal di génn kii di Aïssata Diop Fall di akub journaliste bi nga xam ne moom moo débrouillé boppam ba daal di samp akub télévision en ligne am daal di koy dippee Public SN ne kookee akub banque daal dina koy envoyé akub sommation bu mu war a daal di fay te mu soll ci 48 millions de francs CFA ne li ni mel nag lépp buy daal di am ne loxo état bu Sénégal moom moo ci daal di laxasu nee nag lu leer ba am moom mooy que ne état bu bees bi luñ bëgg moom mooy liberté d'expression bu mu amati ci réewu Sénégal te ne loolee askanu réewu Sénégal waa membre société civile yi ak politiciens yu daal di nekk ci kujje gi ne waruñ koo daal di seetaan ndax ne buñ bàyyee liberté d'expression daal di dee ci réewu Sénégal ne li ni mel lu muy daal di tekk rek moom mooy que ne kon démocratie ak état de droit dootuñ ko dundati ci réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.